asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké bala ngeen na fi yàgg tey nag ñun waa Touba Maroc tax la dañuy màggal bés sëñ Fall bi tey ñaar ñi ma taxawal bu nga xam ne leen ci daara ji ki ma taxawal nii nag mooy trésorier sëñ Saliou sama sang bi di ko laaj tey bésu sëñ Fall bi ban yëg-yëg nga ci am ak noo gisee tey wàllu organisation bi ak soxna yi ni ñu doxalee ak doomu aadama yi dugg ko génn dara warlu ko dugg sëñ Fall dëgg fa yàlla di ko màggal tey ñun waa Touba Maroc ban gis-gis nga ci am ak wàllu organisation bi soxna yi ni nga gisee dem beeg dikk beeg defar ba mu baax daal ki ngir jëmmi sëñ Fall noo ko gisee tey. asalaamaaleykum dañuy wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp siyaare tamit suñu jëwriñ Ousmane noonu tamit lañu koy siyaare ak jëwriñ Babacar dëgg yàlla tey moom am contentement bu baax a baax si màggal Serigne Fall dëgg yàlla organisation bi jaaru na mbokk taalibe yi kenn ku si nekk génnee na sa addiya waaw ci sant tam suñu mbokk taalibe yëpp dëgg yàlla waaw dañuy ñaan chaque année rek waaw muy gën a sawar baawaan si barke Fall naa si wax quoi. waaw ki ma taxawal mooy Serigne Saliou trésorier mais Serigne Saliou tey li ma doon laaj tey mooy xam nga nekk trésorier maanaam dafa yomb maanaam lii yàlla suñu borom moo la koy teg loo xamante ne tey jii da nga bëgg mobiliser wu maanaam pour affaire bi jaar yoon loolu tax tey da war ko mën te ba nga ko yoree ba dëgg fa yàlla ñu ngi ci gis taxawaay bu rafet taxawaay bu am positif tey jii ma la ciy laaj sa xalaat tey jii ndax yor bi nga ko yoree léegi boo léegi amoo ci benn problème. waaw dëgg yàlla amuñu si benn problème liggéey moom yomb na yomb wax dëgg yàlla da fekk à chaque fois ngay wax mbokk taalibe yi di leen soññee si addiya ji yomb na yomb mais daal ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax waaw mbokk taalibe yi tamit ñoo ngi jaayante seen addiya bu baax saa bu ñu laajtee pourtant ñun tamit ñoo ngi jël seen addiya di ñu ko def su barke maam Cheikh Ibra Fall la ñu ngi sant bu baax a baax di leen santaat waaw di leen gërëm maanaam liggéey bi yëpp ñu saa su ne ñu xam ne ñi lay demee waaw ñoo ngi jël seen addiya di ñu ko jox waaw sant tamit mbokk taalibe yëpp rawatina jëwriñ Ablaye Diop moom mi nga xam ne tey jii mooy suñu jiit waaw say kàddu la ñuy wax tamit dañ koy sant tamit bu baax a baax si liggéey bi waaw jërëjëf sëñ Saliou tey jii nag man li ma lay mujjee laaj mooy bési sëñ Fall bu tey ndax chaque année dañ koy màggal daaw ndax saa bu ñëwee day gën a neex ndax yaa ngi seetlu daaw ak ren jii maanaam taxawaay bi ni mel ndax yokkute yaa ngi ko ciy gis wala gisoo ko ci bés bi. ndax dëgg yàlla ku gis mbooloo xam ne maanaam liggéey bi moom waaw yokkute am na si barke maam Cheikh Ibra Fall waaw dañuy ñaan mbokk taalibe rek ñu gën a jàpp si liggéey daara ji waaw liggéey bu kenn liggéey Serigne Touba la si mbokk taalibe yëpp ñëw ñu jàpp ñu ànd bokk ndey ak baay waaw ànd ak liggéey ku tedd gi waaw loolu daal mooy suñu mbokk taalibe yëpp barke maam Cheikh Ibra waaw. jërëjëf sëñ Saliou laa taxawaloon trésorier doon ko laaj ci wàllum organisation bi mais kaddu yi rafet na ñu lay jaajëfal yàlla la sëñ Touba taxawal bu baax a baax ci barke maam Cheikh Ibra Fall ci ki may ñëw nii nag moom wax dëgg fa yàlla ñëpp xam nañ ko ci daara ji am na ci passif te ab Baay Fall la wax dëgg fa yàlla bëgg sëñ Touba yaakaar maam Cheikh Ibra Fall tey ëllëg ki ma taxawal ñii di wax ak moom léppam sëñ maam Cheikh Ibra Fall la wax dëgg fa yàlla bokk ci waa kër Baye Fall yi ma taxaw tey di ko laaj tey bés sëñ Fall bii nga xamante ne ci lañ nekk tey jaamu yàlla yi kontaan nañ ñëw nañ maanaam taxawaay bi rafet na soxna yi ñu ngi dugg ko génn xam nga toppatoo démb ba léegi gan ñi Baye Fall yaa ngi ñëw tey jii ma la doon laaj maanaam bési sëñ Fall bi tey ban gis nga ci am ak ban yëgéen nga ci am parce que chaque année ñu koy màggal te année bu ñëw day dàq année bi passé waaw ma la doon laaj tey jii ban gis nga ci am ak ban yëgéen. jërëjëf soxna Kine asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall jëwriñ na maam Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér di santaat yàlla bu baax bi ñu boole ci bis bi waaye it ñu ngi sant waa daare Fathul Xafaar bi Touba Daxla ci njiital jëwriñ Ousmane di sant jëwriñu Baye Fall yi sëñ Babacar ak mboolem membre yi daara bi ndax it wax dëgg yàlla bis taxawal ko yomb te bari na bis yu fi am mboolem daayira Fathul Xafaar yëpp lañ ciy taxaw ci njàng mi xasida yi ci njàngum alxuraan
ak tudd yàlla dëgg la waaye nag soxna Kine waaw waaw bis bi boo ko gisee xam ni sëñ Fallou la mu ñaanoon boromam may dëgg la kenn ku ne xam na ni sëriñ Fallou dafa jaayat ak njuréelam dëgg la jëndee ko taalib dëgg la loola nag pay ga day feeñ ci saa yu bisam bi del si dëgg la mu mel loo xamante ne bii képp ku jaayul woon sam juróol jënd ko taalibe du nuroo ko bis déedéet dëgg fa yàlla wax dëgg yàlla day mbooleem ku fi teew tey xam na ni Sëriñ Fallu day boromam fay na ko dëgg la ñii ñaan yàlla sunu borom bu boole ñu ca pay ga ba ñu nit lii ñu ko yéenee jëfal jamono saay bis bi delsi dëgg la ñu defe ko noo xamante ne bii day kawe bi nu romb su ko defee li mu bëgg a wax ne tey sunu xol dafa sedd wallaay Fallou wax dëgg sunu xol dafa sedd wallaay ndeysaan ndax lii boo ko xoolee di nga xam ne Sëñ Tuubaa moom li mu liggéeyal boromam fay na dëgg la kon nag alhamdulilahi rabbil alamin gis nga Muntaxa di wax ñun loolu rek la ñu kon alhamdulilahi rabbil alamin sant nañu yàlla bu baax sant nañu bu baax ñu ngi ñaanaat bu baax sama borom yàggal fi Seex Muntaxa ñu ngi ñaan yàlla suñu borom muy yàggal fi Sëñ Muntaxa ba dundal di nekk kéemtaan ci barke Xaadimu Rasuul jërëjëf amiin jërëjëf waa jëwrin man lay question bi nga xamante ne tey ji dama la ko doon laaj maanaam wàllum organisation daara ji ak waa daara ji maanaam ni ñuy taxawee Baay Faal yi seen wàllum sikar ni ñuy taxawee ak lu jëm ci kuréel beeg maanaam soxna yi seen wàllum taxawaay ci daara ji ndax yaa ngi remarqué yokkute boobu yaa ngi ko gis ci daara ji waaw wala déet bu baax a baax ndax it ku yokkul yaa wàññi dëgg la ku yokkul yaa wàññi dëgg la ndax ku fekkee démb bu fekk tey xam ni liggéey baa ngi dox waaw bu fekkee démb bu fekkee tey fa liggéey ba dooree woon ak fii ñu ko indi xam ni liggéey baa ngi dox dëgg la jëwriñ Ousmane moom la yàlla jiital ci liggéey bi dëgg la waaye murid yëpp jox nañ ko bopp dëgg la lu mu wax la murid yi wax lu mu waxul it kenn waxu dëgg la ndax it sëriñ bi noonu la yare ak njabootam dëgg la sëriñ bi dañu ñetti nit fu nu àndee faaw kenn jiite dëgg la kon mbooloo ci ñett la tàmbalee wallaay dëgg la liggéey bi nag wax dëgg yàlla képp ku fi teew di nga xam ni murid yi ñu ngi bay seen waar ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi dëgg la li seen taxaa waxoon nag ni liggéey bu mu laal suuf dëgg la fas nañ ci yéenee nekk fekk yàlla ñuy bàyyi ak sunu bakkan bii dëgg la di sëriñ bi bëgg ci loolu la ñuy nekk dëgg la ba koroog yàlla di ñu fi jëlee ñu nekk feneen mais ni ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee dëgg la liggéey baa ngi dox te day gën a dox dëgg fa yàlla kon seet na ndax ku gis dara gënu koo leer ku gis daara ji ni mu mel dëgg la xam ne bu liggéey baa ngi dox dëgg la kon nag sant rek a ñu war te ne ci wallaay bu nu ci dara lépp Sëñ Tuubaa la dëgg la xam ne liggéey bi lépp Sëñ Tuubaa la mooy doxal ñun ak bëgg ak yéene rek la ñuy doxee dëgg la sëriñ bay àggale am murid nag fu mu nekk amiin war na fexe ba li sëriñ bi bëgg mu ne ca war na fexe ba li sëriñ bi bëgg wallaay mu ne ca ku la xool gis ko billaahi kon ñu ngi sant bu baax dëgg la di ñaan suñu borom defal ñu gudd fan gu ànd ak wér amiin ba li sëriñ bi bëgg amiin fu mu toll rek ñu jëjal ne amiin te yàlla bu ñu kenn gis ci lu neexul sëriñ bi amiin waay surtout loolu yàlla bu ñu kenn gis ci lu neexul sëriñ bi amiin waaw ndax it nit it lu muy wuyoo da koy nuru kat dëgg la lu waaye di wuyoo da koy nuru dëgg la te ñun sëriñ bi rek a ñu saf wallaay bëgguñoo doon dara wallaay lu dul ay ndongo wallaay ndeysaan dégg naa dëgg kon soxna Kine na waay waaw ñu ngi leen di jaajëfal wallaay kontaan naa di jaajëfal suñu alaaji ci caméra bi waaw sama caméraman wax dëgg yàlla moom itam nekk jàmbaar waaw jàmbaar la wax dëgg fa yàlla bokk ci membre fondateur yi waaw daara ji dama koy ñaanal gudd fan ak wér sama caméraman di liggéey bu am solo dëgg la te Sëñ Tuubaa rek tax bu murid yëpp toogee waaw mu jóg di wane jëmmi murid yi
loolu mu ngi ci jublu liggéeyu sëñ Touba fu ay nekk da xam ne waa Touba Dakhla bi ñu ngi bokk. dëgg la. kon sëñ Alaaji ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom yow itam mu yokk say xéewal. amiin amiin kooku El Hadj sëñ bi. site bi ñu dem ba mu nekk télé. amiin waay. sëñ bi mën na ko. wallaay li mu yor looloo ci gën a ndaw. amiin yàlla na ko def. barkat sëñ Touba. amiin kontaan naa léegi nag moom sama dernier kàddu ci yow mooy looy tëjee ak looy soñu soxna yeeg Baye Fall yi seen wàllum góorgóorlu ak yokkaat seen paste ci yoon bi. waaw ndeysaan xanaa li sëñ Mountakha di wax rek wallaay dëgg la. liggéey bi bu mu laal suuf pas-pas yi nan ko feddaliwaat taxaw tem ci li sëriñ bi bëgg ñu ne ci di daje tey dajale addiya ji loolu rek moo jëf ndax it ab daayira nag bi ko sëñ Cheikh Mbacke di sos dani daayira teew teel teg dëgg la. bu nu ci tënkoo rek liggéey bi dina àgg fi ñu ko bëgg. dëgg la dinaa kon sant nañ bu baax a baax a baax. wallaay xol sedd na jërëjëf xol sedd na amiin am xol sedd na amiin waaw mbooloo mi macha allah xol sedd na ndax bés sëñ Fallou bi tey ñi ma taxawaloon tey ci daara ji lañ bokk waaye dañoo am cër ci daara ji wàllu organisation bi ci yor mu ngi jëm kanam kon xam nga ne sëñ Touba moom ay mbiram moom dong la maa ngi ñëwaat ci kanam nag ci kattan yàlla sama caméraman ñu organiser waat keneen wala ñu interroger keneen rek mu waxaat la même chose wala mu wax mbégteem ak li muy sentir li ci bés bi tey. jërëjëf maa ngi leen di ziar lu bëree bëri jërëjëf kontaan naa lool jërëjëf.